mooy rakk bi dañu topp mag nga jiital sa mag doom jiital baay loolu fu mu amee rek jàmmam Serigne Zoubayrou bu dul am lu ëpp doole fop ngeen doon benn te àndante te rafetal ko loolee bokk bu nekk rek loolu mooy yéwee leen lépp loolu boo leen ko defee lii leen seen bàyyi te duñ ko fi bàyyi magewu ma leen lu bari wala noo ca maas waaye booba yi tànk yi gën naa tuuti ngeen koy doxal di ko dëgëral ba tey jii kon loolee ngeen gën caa dëgër gën a boole seen i bopp ndax boo leen boole seen bopp rek doole am na ci yeneen ci bopp boo xam ne bi mu tolloo ci génn àddina dafa jabootoon te njaboot gi di njaboot bu góor dafa woo njaboot gi lu dikk muy leen bëgguma sama ginnaaw dara yàqu waaye maa ngi leen wax kenn ku ne nga dem ci àll bi taxamal ma ak mat di njaboot gi demee ku nii ni ak mat mu ne génn doom ji damm ko kooko damm ko mu ne ko boole ko def koo say mu def koo say takk ko mu ne ko damm ko mu ne ko bunu ko mu ne ko sama ginnaaw boo leen bénii nii kenn du leen mën a dara kon boole leen seen bopp noonu yi rek loolu nag bu boobaa it moo doon taw koy jërëjëf maa ngi dégg sa kàddu yi nii nag sëñ Amsatou nii wala fay wax ne jiw dama koo matatul seere waaye nit ki boo jaxasoo moom mat ko seere moom mat naa ko seere nit ku baax a gini ku gore la ku am ay jikko la ndax nit it lu ma ànd ak yow it am na personnalité yoo xam ne bëgg naa ko ci doomu aadama